salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ay jaamu ci Sen Sport 221 the best sport news channel. Coupe d'Afrique bi ñu war a amal foofu la ca Cameroun mën na bañ a am wala sax boog ñu toxal ko gannaaw bi nga xamee ne benn weer képp moo des ci li nga xamante ne mooy CAN bi lii nag xam naa képp ku ko dégg soo woytul di nga dar sa gémmiñ ndax CAN bi ñu ngi koy waajal wàccaay yu métti benn weer a ci des benn weer ndax le 9 janvier bii di ñëw ci la ñu ko war a tàmbali fii ak ñetti semaine ci kanam sax di ngeen dégg équipe yoo xam ne dégg nga maam siwal nañ seen liste boo xam ne war na dem ci CAN bi. kon nag bu desee benn weer ñu war a waxi toxal CAN boobu wala aj ko ba jëmi jamono dina nekk loo xam ne doy waar la Cameroun nag ñoom ñoo pareegul bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Cameroun gi nga xam ne ñoom ñoo organisé nga xamante ni am nañu ñetti at yu mat sëkk ndax xam ngeen ne CAN bi ni ki daaw la waroon a am waaye nag ñu ajoon ko ndax mbirum corona bi ñu yokk ci beneen at mu ñetti at ba fii ñuy waxee Cameroun am càggante gu toll nii li ñuy liggéey parewul loolu war na ba CAN bi mën nañu ko aj maanaam yóbbu ko ba yeneen i jamono wala boog ñu jëlee ko Cameroun yóbbu ko ci beneen dëkk. te li nga xamante ne kayiti xibaar yi ñëw nañ ci mooy jamono yi amul benn dëkk ci Afrique boo xam ne pare na ngir jël li nga xamante ne mooy CAN bi bu dee Cameroun parewul ngir organiser CAN bi maanaam ay mbiram liggéeyam sottiwul amul beneen dëkk boo xam ne pare na ndax kat mbir mi nag dafa jàmp CAN bu dem ba des benn weer fii ci Afrique benn dëkk boo xam ne dégg nga moom am na ay stade ak hôtel ak lépp loo xam ne sotti na mu jëm ci CAN boobu ci benn weer loolu du nekk loo xam ne dina yomb loolu waral na ba jamono yi bu ñu séentoo ne day CAN bi mën nañ ko toxal xëy na ñu ngi ko yóbbu fa nga xamante ne mooy Qatar gi nga xam ne ñoom ñoo war a organiser lii di mondial bi muy coupe du monde bi war a xew ni ki déwén loolu war na ba kayiti xibaar fi nañu ne CAN bi jamono yi bu fekkente ne du amee foofu la ca Cameroun te it toxaluñ ko ba jëmi jamono bu dee dina am ren daal te amewul ca Cameroun xëy na ca Qatar lay amee kon dañ koy génne Afrique carrément yóbbu ko Qatar gële nga xamante ne fa la ñu war a amalee mondial bi lii nag càggante gu rëy rëy la ci ñiiri waa Cameroun kenn xamul luy lum doon kenn xamul yabaate la wala càggante dégg nga ci CAN boo xam ne ñetti at yu mat sëkk nit ñaa ngi toog di ko xaar mu dem ba des benn weer te parewuloo lii daal kenn xamul lu mu doon voilà kon mbir mi foofu la toll Cameroun bu seen i mbir sotteegul ñu ngi xaar nag li des ci fan yii di ñëw ndax CAF dinañu annoncé ne aj nañ ko wala boo Cameroun dinañu déclaré ne pare nañ bu dee sotti na daal dinañ ko amale foofu la ci Cameroun bu dee parewuñu dinañ ko toxal ba jëmmi jamono wala bokk ñu jëlee ko Cameroun yóbbu ko fi nga xam ne mooy Qatar bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar ak lépp lu ci mën a rusaat dinañ ci dellu si waat ci mbirum wàccaay CAN boobule ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé sélectionneur national moom kayiti xibaar yi xam nga ci gannaaw dañoo fesaloon ne moom Aliou Cissé dafa waxoon ne moom daal lu jëm ci wàllum 28 jours yi nga xamante ne CAF déclaré woon nañu ko ne may nañ ko équipe yi moom dafa waxoon ne loolu daal maanaam day yokk li nga xamante ne mooy bopp bu métti rek ak liggéey bu bari moom parewuloon ngir jël li nga xamante ne mooy 25 wala 28 jours moom dafa pare woon rek ngir yóbbu li nga xamante ne mooy 25 wala 26 jours ci li nga xamante ne mooy CAN boobu waaye nag kayiti xibaar fes nañu ne jamono yi sax ñii di CAF dañoo yokk mbir mi ba 30 jours maanaam équipe bu nekk mën ngaa yóbbu lu toll ci fanweer ci ay jours ci jëm ci CAN boobu ndax kat dafa am feebar boo xam ne dafa génnaat mu aju sax ci wàllum xeeti corona yi la rek dégg nga boo xam ne dafa génn jamono yi te bari na ñoo xam ne mu ngi leen di songu loolu nag li ñii di waa CAF dañ ko ragal ngir mu indi ay gàllankoor ci ak ay teq-teq ci li nga xamante ne mooy CAN bi ndax kat jamono yi bu fekkante ne équipe bu nekk may nañ la lu toll ci 30 jours yoo xamante ne war nga ko mën a yóbbu ci CAN boobu da nga gis ne même boo amee 11 jours yoo xam ne dañoo am corona sax du tee match bi dana mën a am ndax di nga dese di nga maam lu des ci ay 19 jours yoo xam ne di nga leen mën a teewal ci match boobu loolu moo tax jamono yi lu toll ci fanweeri joueur la ñu may équipe bu nekk ngir mu yóbbu ko Aliou Cissé nag bu fekkente ne moom la ma waxoon daf ci dëggu maanaam am yóbbu li nga xamante ni mooy ñaar fukki joueur ak juróom-benn loolu de bu dee def na njumte bu rëy rëy te bu fekkente ne am na benn gàllankoor bu am maanaam ñu dem ba foofu am suñu joueur yoo xam ne blessé nañu wala mu amaat ci ñeneen yoo xam ne corona bi topp na leen ba Sénégal di forfait ci ay match dégg nga wala ñuy am problème mu équipe bu mat ndax ay joueurs yoo xam ne dañoo am corona mbaa ñu am blessure su boobaa lépp lu mu ci góobee na ko gar ndax moom responsabilité am la moom ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé voilà kon fanweeri joueur la ñu may équipe bu nekk bon na jël li nga xam ne moom la ñu ko may mu yóbbu ko dégg nga su ko defee xëy na mu bañ a am benn jafe-jafe. léegi nag lu jëm ci wàllu CAN boobu ba tey ki nga xamante ni mooy Krépin Diatta xam nga moom du ci bokk ndax waxoon nañ leen fan yële ne dafa amoon blessure tey jii la ñu ko dal di opéré dégg nga opéré nañ ko ba lépp jaar na ci yoon moom kii di Krépin Diatta li des ci saison bi nag dootu ko football bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ndax jamono yi waxatuñu sax waxi dégg nga maam forfait ci CAN bi waaye li des ci saison bi yëpp lañ wax ne Krépin Diatta dootu ko football kon dégg nga gaañu boobu nekk na lu doy waar blessure la bu doy waar dégg nga ci wóom bi la dal di woon gaañu opéré nañ ko ba lépp jaar na ci yoon li des ci at bi yëpp da koy toog noppalu di ko faju moom Krépin Diatta kon moom dina wutee CAN boobule bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi
beneen joueur sénégalais boo xam ne moom itam xëy na Sénégal mën nañ ko soxla ci CAN bi waaye équipe bam ba may footballé di clubam ñoo ko gën a soxla mooy kii di Moustapha Nam ndax kat Paris FC seen entraîneur bi nee na de ñoom ñu ngi defi pexe ngir jokkoo ak ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé ndax bu fekkente ne daal kii di Moustapha Nam ñoom xëy na amul fu mu ko toll ci li nga xamante ne mooy groupe am bi ñoom dañ leen ko baxee ndax jamono Moustapha Nam dafa bokk ci joueur yoo xam ne dañu ko soxla lool foofu la ca Paris FC. xam nga Moustapha Nam jamono dafa nekk def saison bu baax ak Paris FC fan yi ci gannaaw waxoon nañ leen fii li nga xamante ne mu ngi koy def foofu ci ay jaloore jamono yi nag Paris FC di xeex ngir monter ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi xam nga ñoom ci Ligue 2 bi la ñu nekk di footballé ci jamono yi nekk sax ci 5e position léegi nag kii di Moustapha Nam ak yeneen ñaari joueur yoo xamante ne dañu war a dem ci CAN bi comme ñoom ñetti joueur la ñu war a am yu war a dem ci jouer ci CAN bi te loolu boo dee xew na dina nekk loo xam ne mën na indi gàllankoor ak jafe-jafe ci seen équipe boobu di Paris FC comme Moustapha Nam nag dafa nekk joueur yi nga xam ne dañu important foofu torop te ñu gis ne kat Aliou Cissé moom mu gis ne Aliou Cissé bu woowee Moustapha Nam toujours daf koy teg ci banc bi léeg-léeg sax du ko sax soxla ci match yi yëpp loolu war na ba mu ñoom ñu bëgg daal bu fekkente ne dégg nga mbir mi foofu la tollu Aliou Cissé au lieu que mu koy yóbbu foofu ci CAN bi ngir mu seetaan yi mu bàyyee leen ko ñoom dégg nga maam dinañ ko mën a dinañ ko soxla ci li nga xamante ne mooy seen groupe bi ñoom waa Paris FC nee na nag def nañ ay pexe ngir jokkoo ak Aliou Cissé waaye nag ba fii ñu waxee Aliou Cissé wuyuwul leen tontuwul leen benn yoon voilà loolu mooy li nga xamante ni moo xew ci diggante Paris FC ak ki nga xamante ni mooy Aliou Cissé voilà bu fekkente ne daal jokkoo am na nee na mën na ko laaj ñaar ba ñetti question képp mu tontu leen ci mbirum Moustapha Nam su ko defee ñoom dinañ xam ban tànk la ñuy taxee waaye nee nañ ba fii ñuy waxee Aliou Cissé tontuwul leen benn yoon lu jëm ci wàllu googule. li nga xamante ni moo aju ci CAN boobu ba tey liste joueurs yi nga xam ne war nañ ca dem ci CAN boobu képp koo xam ne war nga yóbbu sa équipe war nga teewal li nga xamante ne mooy sa liste ci balaa 31 décembre bii di ñëw maanaam fii rek ñetti semaine ci kanam war nañu génne li nga xamante ne mooy liste officielle yi nga xamante ne ñoo war a dem ci CAN boobu te sax équipe bi dañu war a tàmbali seen préparation balaa loolu buñ sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi Sénégal balaa la 27 septembre wala 27 décembre bii di ñëw maanaam fii rek ñaar jàpp ñetti semaine ci kanam dina leen war a fekk sax ñu war a dem fële ci Rwanda ndax foofu la ñuy defee li nga xamante ne mooy seen ak wàccaay la 27 décembre bii di ñëw Sénégal war na dem foofu nga xamante ne mooy ci Rwanda wala booru la 27 dégg nga ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé ab groupe am dina leen war a fekk ci Rwanda su ko defee ñu waajal li nga xamante ne mooy seen match yi ñu war a amal ci CAN bi balaa bu ñu tegee nag ñetti fan muy le 30 wa 31 décembre kayiti xibaar fesal nañu ne bépp équipe bu war a participer ci li nga xamante ne mooy CAN boobule sab liste war naa teew kon nag ñu jàpp ne xëy na fileeg ñaar jàpp ñetti semaine ci kanam Aliou Cissé xëy na dina woo li nga xamante ne mooy joueurs yi ñu soxla ci CAN bi te jamono yi xam ngeen ne blessures yi bëri na trop ci li nga xamante ne mooy équipe bi dégg nga kon du ñàkk mu am ñoo xam ne dinañu dellu si ay retour mu am wala boog ay joueurs yu bees mu am bu fekkente ne Aliou Cissé pare na ngir publier li nga xamante ne mooy liste fanweer ci ay footballkat ñu jëm ci CAN boobule. ki nga xamante ni mooy Abdallah Sima moom kayiti xibaar yi dañoo fësal ne kat moom dafa dal di dugal dégg nga maam ñaari bal ci match boo xamante ni U23 bu Stoke City ñoo ko doon football contre Southampton lii nag xëy na du doon xibaar boo xam ne moom la ñu doon xaar ndax Abdallah Sima bi kat able wuñ ko woon ci U23 bi waaye ci Stoke City lañ ko able ci équipe bu mag bi mu war fa football ci weekend bi nag seetaan nañ ñii di Stoke City doon football Abdallah Sima nag dafa toogoon ci banc bi footballul xëy na manqué temps de jeu boobu moo waral ba muy football jamono ci U23 bi ngir mën a am compétition Abdallah Sima ñu fàttali leen ne Brighton ñoo ko signé waaye du Stoke City dañ koo signé ñoom waa Brighton ñu ngi ci Premier League bi muy première division bu Angleterre dañ ko signé ba noppi dal di koy able foofu la ci Stoke City moom kii di Abdallah Sima waaye nag amoon na fi ab blessure voilà maanaam moom daal bokkagul ci li nga xamante ni mooy groupe boobu bu Stoke City maanaam daal li ñuy soxla ci moom dëgg-dëgg xëy na gisaguñ ko ci moom déggoo gi war a am diggante mag dégg nga waa joueur yooyu la wala système bi nga xamante ne moo nekk foofu la ci Championship bu Angleterre moom Abdallah Sima daal bokkagul ci gisaguñ ko ci dëgg-dëgg xëy na lii moo waral ba toujours ñu koy teg ba moom nag fi mu mujjee mooy di jouer ci U23 bu Stoke City ngir war a mën a am compétition ñi séntu ne xëy na balaa yàgg dina mën a dégg nga gisaat boppam ci li nga xamante ne mooy 11 de départ bu Stoke City foofu la ca Championship bu Angleterre. bitim réew ki nga xamante ni nag mooy Eden Hazard moom kii di xibaar yi dañoo fësal ne jamono yi Real Madrid ñu ngi defi pexe ngir able ko foofu la ci Angleterre bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ci mois de janvier bi la amaan na sax dina dem foofu la ñaari club yi nag jamono yi bëgg nañu ko bokk na ci West Ham United ak Everton mooy ñaari club yoo xam ne jamono yi ñoom pare nañu ngir jël ki nga xamante ne mooy Eden Hazard ngir Real Madrid dal di leen koy abal waaye nag prêt la boo xam ne day ànd ak option d'achat bu toll ci 30 millions d'euros kon Real Madrid dinañu xaar lu toll ci 30 millions d'euros bépp équipe boo xam ne abal nañ la ko dégg nga ba saison bi jeex boo ci gisee lu daal sa xel fanweer ci ay millions ci xaalis dugal di nga ko fay boo bëggee signé kii di Eden Hazard kon janvier bii di ñëw amaana Hazard dina delluwaat ci English Premier League bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.